internet kay batu ndiokono ndial rek ndaysan ne ilaytuna rek batu ndako hit mek anone olayna gol rek ndaysan satef yi faritna infe ya khadi diouf weken nga nokoy dem mof neke foga mi xal lam ta den nda alle nga ko den rek no an hilé winu anone ndaysan wa ndiek nangot mayo wa mbonka na anote ande yontogu fak fa fete faktum be ci fak itam ndax yo nugu ona amusa nga xane to ndoxil fat nga ne to ndoxil o ci genes yo nga jam nga jam alaji sen golle fo simangol le ko ma senor gen satifa eno nge ko xji lor imba ganu timuf ñu de bagadro fum rekandi mam bagadro fo rekandi mom andol nam ak safa pes do nam teno ko resotiki lissane ñana na denit ke atne metre fadi itam fokatin tay ñana nan imbogo mam fa leng fekut ke fa yalla na yo ñu mbarata nda digant affaire khadi in bogu de na koy ke fa anan sun wax deg andinum no ten am waralun kati yaro yer wa goku masna yaro ho nge ko mam sa yaram kaga tin waralun khadi yer ma borok no njom ten soguma anda khadi presque yi ya andan mayit ri choxinum yam ko jeg maten khaye rog foten ko jeg maten khaye rog foten adum akon dere sokores nda koy wat ata yi kon ko yaga ñaanani som ten fi katen ma te wono na fuata subikna ya sam rogo ya loxe ti mo xna xidanti yirma den xidanti ngat fama la ka yirma nge ten fu wande na maga fop kep xu refna o kegim refo pafak wondo ya sam rogo be ko na bela arjana ken som jegum kam ñaana ten alaji fales magar ka fodu jegi e jokka mo jal kumba suna e bo fandir ndi san yimbatina kumba suna ko gen satifa nge ko telefo anone wax deug yalla nunga ah leg leg ndaysan sax wiine kam groupe le amboga mbok fakhadi to wiine ander amboga mbogi akim fukatu den nda ko heki ndias notina yakara me internet ke nga angan lamit kan ana ref xajay batu lamti golle fa simangul rek lamti no timul o ci genes waldo mbaldo mbaldo alaaji ne xey wal daanu na pax imni njabama pax mi yo fatou bayfal gen saate fe na layel kawon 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 refo ciofano gaga wendi mam digil ngid ma koy khadi djoufir wago ngid ma na pax in djegé ndabdu in gigimbe in djegé ndabdu fo fogu yam ya khadi ke faye layna yam faye lay nga sax ba paré in imbaraté don ten dara yam ganaw rok ke ta layna ki malika jabo xin basil ne yifete faye mbojo sora baxna ki malé jabo na jabo yam mi fatou bayfal xaye mu faye dakna xana la mi acca bayfal indet fogumbe ku dan jegna xana lay acca bayfal to kaga kam foge mi som khadi jang ni ramakin nda koy jegam na ten jer la ando ne da kam den ya sam rogo yalla rab da den nu dem bugna ya sam rogo yalla aduta yam wax de yalla khadi wak adan dambe cham nda khadi dane dambe cham kam nan nen khadi ka ñewa kabes kamay ya sam rogo yalla khadi jerejef jerejef fatou wala bo fandik of fugle internet ke rek bato mo santu ha ayuna len yona fa in rek na site internet fe yon fa cho production tv te faxna camera fe pour ilaji sen micro le bo fandik rek im kam binne na xew fe andone xit watna fe ne ya in adi khadi diouf e wek e ngatina ndiasno fa den ilamta den kon den fo simangol den bato ngarno ke no ten fi lambit ne rek ndax yakarna temo nya cher kafka mbaldu mbaldu ci genes fe de jam alaji gol le fo simangol le ku rajeng gen sate fe amul jamme ku rahare futimo mi o ñaani refum jof anandi mam xay defo ga me mbinde ke ndiasotina wala satifi ka xay arfa anone wax deug yalla fi comme ni ngar na fa mo fale aji ka waraluna aji ka waraluna elaj te ref hadi diouf are do kangam fa mak mi koy wagi mo layten bo god parce que hadi ko malate bi saham ndiom yaga me hay janga te la ya ese banda ma ko rabo indi te jaban kam yaga ciod ta fop bo dem bag te lay ne kuran nam hanam kula sikit ka radio te lay bandamo ten rek ya njay akom ado humo jabana hadi ngel nana layel kerwak i kerwak kom ado humo siko mikoro jab to mo fim janga kim i mi tamit nyana nan to hedanan ya sam roga hare in nambela ubala arjana fu wete sop nam fop dam roga hare adin nambela ubala arjana elaj ah injo ko mo jal kura ni andone ngat na kula ko ngar no henoten def ci geno heke ngat moftina lamtin gono fu singalo mbaldo mbaldo ci genes e nde de jamalaji gondo fa simangol la ñu xolato binta sen gen satifa en sandi ko li genum
yakara me imaga on timuf waga dundi maham o tikre fum waga dundi maham tikre fum waga dundi mom e xeyde me inwe musa defem bul jamme inga ko inde san gigimbe e ngat me ki xey fogama jika xewna men to olayna bul jamme tam ajeka yifaguma e te olay ndigil khadi juuf ten taw ngat mek ngada nan redan roga yermin xetanin fum malaka yirmange sadahuma min nakhabain ino fop khadi ko yare dare do kino andone kino pax kino pugouin o kino ha refna basil ino we defna gigimbe na surtout mi mam binta rv kafad angay ten no fe sa moju moj sax o goma khadi juuf ndi ga fa dangan fo dangan bin mana sandi koli te khoy nam gar jege ka te fi yan ke rahmana adna nemo ye ga ye ndi ga jega kan fo ga ye inwe ma don chomke khadi juuf wen mo rabid rog rek wa gu no rabid mana te refna e ino hit ma ga fa yam bo fek ando na ye roga wasana na in men faya okino pa khaxe okino po gukin ilole de nda faya ke khadi wag ina faya kupuna wagan imo se yon fa faya bon okino ki na jeg na fe daruna ha a faya nga tanga ka lay kay faya mi magun nda nga tanga ka lay kay faya magam i andire ino groupe in i andire xeref na mak fo xeref na ndeb fop koy we xadi yar na fop koy neena nan Fatou Baye Falin fop inga danan koy mi dem xexe dana xade ko xedan ke te fi na mek na adna xedan roga rab dino ten maga xedan roga rab dino ten maga roga wagan xedan te fi basilum ne def na mek itam xedan roga wasa den men akhu pa den xayeng roga wagan xedan te fi barke cheikhou tidiane barke la ilaha illa aga jegum kala en jokama jalma binta sen yalla sandi internet ko bo fandi rek ba to continue fa nonu ke anote def waxtan le meke bin ya khadi diouf na xew fa anote na fi na xitu watna ibatu ndias no fo ci gen in assalamu alaykum suma jigen alaykum salam tour bek sante bi man elen la tuddu elen deuk fan deuk ganjay aha yakarna ne tay dey amna lo xamanteni motax ngi ndaje fi amna lo xamanteni aussi yakarna ne aussi don suñu waxe ne mbul jamme rek sa xel amna fu mu dem waaw mbul jamme buñ fu ñëwé tay amna xel fu ñu dem mais ya xadi sama yaay la mok sama yaay ño bokk benn nday wa man ya xadi mën mo wax ci mom parce que xol bi dafa jégué motax man bagar ñoma ñoma ci bagar ñola ci wa fuma def sama papa wa merci ele ñu lay jajeufal waxe ko ñass notina yakara me xani mba sin tesim bu pare ilam tin ko lefe sima ngole mbal do mbal ci genes alaaji sen me simna internet ke fop git ma we ngarna men fop me hadi tal ne em gen sate fa gen kaulak ndangan aha refa fe jor fa pes tuk lo ra ref koy xadi comme nek xaye foga me aji gamati bisakin surtout anone gigume amata xé mi ñu def supporter ke ngari comme nek xaye roga fi ñu ngara ko xaye Thior production tv a déplacé it agar uniquement pour xew fe xarif ke anone tunu la ka kam anone def xew fe non bes fe xaye ke waruma lay ten fop ya fay la yaal parce que ya hadi ki njégé ka té raf duna wax degu yalla am agéno ha in yété retna it njégé njamit ke waruma lay fop ya fay la yaal ya hadi retna a haja men ya hadi fandep parce que fayam boj o deta fayam boj rek ga ya hadi jiko ya hadi sakku fayam boj jege tebel ya hadi mom wax degu yalla am inwe ngada nan ke te xajna men kep ku na sa xami koro agima wara git ma hadi juuf o jega nga sakku malo wara git ma hadi juuf o wondo ndong wara git ma hadi juuf parce que ke injalla fop yalla rok foten de ingar sop mena fayam boj tamete ku ko in in lolé dara yam ak xek ya faya wax deug yalla ma saxa in no ngit ma fop koy way ngarna men fa Thior TV o yit alay sen no ngit ma nga pax in contane trop parce que journée ne say nou te fatna rek nou nga ngit ma nou na pax way
njoko njoko fogole internet kay batu sim nanu rek njoko no njala paha paha na yono yono fa in na site internet fe yon fa Thiokh Production TV te fod na camera fe opo ngi Eladji Sène fod no micro le emission jom nyal ko batu garna sa te fe mbul jamme o leena mbul jamme ne etan rek e ngar na xew fa anone ya Khady Diouf e tem xew dun o xit no te fe no ten 8 ans ten fod ren akhibetu tadik kate fe ne jangal le kamil meke wini ngat sa te nugo ona yakaram yu imofti nako kino kini mbaskani lamtin golle fa sima golle fo mete khatna il lamtin ke waran tegar fo jikanonde relation fe djig na fo anote ya Khady e njoko njoko okay ela sen ma hesim na nga pa golle fa sima golle wa me hen aljuma jeng gena djejeng gena djejeng aljuma fo gamé xay garamé ke sa te fe bul jamé amana imba ga anke taxna det la wa sa te fe mbul jamé ko yum gara nga men gnaaw ye simu maro ga pa rok fe andone ten ci inu mat ko imba go ngar tebe yum me sima yontu yontu ma trefat ko res ko ro fi mi xesu ho en len fuk imbat man ta lamé a ja ene tarefo kines ndiglo kel fa eso nda kines ref dal bom pratiquement am reta mi foten iwon e me ko akares men do fe bullet ya ma batna mo gramen roga fi laytin dong ko bem arefo kines ref harites roga fokata in depuis rit hamayu yona mi foten depuis dakar ba kam kene ten andatum fa amerale te damam ko mo bem te damam ko mo bem khelala in chaque jour mi falati yonge gumbe anum mbir leng nando kalen maga amere so begu in ander te dama in vraiment comme ne tawarna te damam comme ne tawarna dam to bem afiyam bi fi ne yaay ya keka jega nga bo tawe so ndew ten ne tanum ten amerale ya Khady ne to ma tawe so ndew xaja nga denan rek ñaanal nan kep ko ki na ñaan men xaye ya sama def ka ta jiri ñor ka na barka na tulel vraiment andere so lait dal fa andere so meral ken bisi da am men e taref ka ando na amina trop injo ko manjal aljuma e wotame sunne ho ya num jabate e yay laite e wotame sunne ho ya num jabate e yay laite ona nga songa telira i faje ganda dole waten jombe bakaya jum jogoy nae ona nga songa telira i faje ganda dole waten jombe bakaya jum jogoy nae ona nga songa telira i faje ganda dole waten jombe bakaya jum jogoy nae